بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki daaray taarixul islam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu nag ci suñu taarixul islam bi di ci continuer suñu fàttali ak yéen ci li nga xam ne mooy taarixu magi l'islam. tey nag dañuy commencer ci kenn ci ñi nga xam ni ñu ràññeeku lañ woon ci lislaam, ci njiitu lislaam yi, te ku ñëpp xam la. kooku la ñuy commencé tey ji ci dundam, nga xam ni maandu teem ak baaxam ak bëgg yiwam ak bëgg xam-xamam ak ni mu toll ci wàllu yàlla moo tax ñu tànn ko tey insha allahu rabbi di wax ci moom, te mooy Umar ibn Abdul Aziz. xam ngeen bi ñu commencé ci bi ñu duggee ci wàllu taarix bi nga xam ni fitna bi da caa bari woon jamonoy Ali ak ni xawaarij ñëwee woon indi ay fitna ba ñoo ko mu joray. jamonoy Muawiya ñu ñëw ba ci Muawiya sax jamonoom amul fitna, wante après Muawiya doom ja Yazid fitna ba bari. Yazid après Muawiya doomam bu naan Muawiya moo jël. Muawiya bi mu génne àddina jox ko kenn, da koo bàyyi noonu. léegi Marwan ibnul Hakam daal di jël. Marwan ibnul Hakam bi mu jëlee mu am fa mu nekk ca ay weer yu néew, moom it daal di génn àdduna. ñu jox ko doom ji muy Abdul Malik bun Marwan. waxoon nañ ko Abdul Malik bun Marwan moom di boroom xam-xam bu rëy, moom it bokk ci taabiin yi. Abdul Malik bun Marwan bi mu génne àdduna Walid bun Abdul Malik daal di jël. Walid bun Abdul Malik moom it bi mu jëlee ba génn àddina jox Suleymaan bun Abdul Malik. léegi Suleymaan bun Abdul Malik ba mu génne àddina, Suleymaan ibn Abdul Malik ba mu génne àddina, Umar ibn Abdul Aziz moo ñëw. léegi Umar ibn Abdul Aziz bu ñëwee nag ci la delloo siwaat nag doxalinu saxaaba yi, doxalinu alxulafa irrachidin. am na sax ñu koy tudde xaamisul xulafa irrachidin, maanaam yi nga xam ne moo ñëwoon moo nekk ci diggante Ali bi Ali génne àddina daanika ba ci Umar ibn Abdul Aziz. boo ci génnee Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya njiitam maanaam nguur gu maandu la defoon, nguur gu rafet set wecc gu ñëpp juboo. wante boo ci génnee daanaka daal Muawiya ba ci jamono Umar ibn Abdul Aziz lépp ay fitna la, te tamit jalgati da cee bari lool sax. léegi nag Umar ibn Abdul Aziz dafa ñëw daal di indiwaat nag xulafa ar-rashidun la ñu nekke woon, mbaax ga ñu amoon loolee mu indiwaat ko, doxalin woowu mu indiwaat ko, da ko indiwaat. loolu nag am na ci ay gént yoo xam ne yu am, maanaam ay nit ñoo xam ne géntoon nañu guddi gi nga xam ne ci la Umar ibn Abdul Aziz ganee àddina. am nañu ne gént nañu mu am ko gént, wala boog guddi gi nga xam ne ci la jële xilaafa gi, maanaam guddi gi mu
génnee àddina gi mu ganee àddina ñëw juddu wala guddi gi nga xam ni ci la jël xilaafa dafa am ku gént goo xam ni ku ne ci jóge ci kaw asamaan di woote maanaam jóge ci kaw asamaan di woote naan ataakumul liinu wa diinu wa idhaaru amali saalixi fi lmusallin maanaam di woote jóge ci naan yéen day neex dikke na leen ak diine dëgg dikke na leen ak neex ak tamit wane jëf ju baax ci jullit ñi ñëw na di wàcc ba mu wàccee ñu daal di bind ci suuf si Umar ñu daal di bind Umar kon Umar ibn Abdul Aziz moom la ñuy wax jaar-jaaram tey ñun nag dañoo bëggoon a commencer ci xisasul anbiya wante ñu gis ni jaar-jaaru Umar ibn Abdul Aziz lu baax a xam la parce que ñu bari xamuñu kan mooy Umar ibn Abdul Aziz buñ ca paree nag ñu ñëw ci al a'immatul arbaa Abu Hanifa jóge ñëw ci imam Malik jóge ñëw ci Shafii ak ñëw ci imam Ahmed teg ci al Bukhari Muslim daal di ñëw ci al xulafa ar-rashidin ñëw ci qasasul anbiya léegi Umar ibn Abdul Aziz mi nga xam ni ñu baree bari dañ koo réere kan mooy Umar ibn Abdul Aziz Umar ibn Abdul Aziz boo gisee ñu koy tuddee xaamisul xulafa ar-rashidin moom moo juróomeel xulafa ar-rashidin te pourtant de diggante Ali ak Umar ibn Abdul Aziz ñaata nit dox nañ fi Xasan dox na fi Muawiya Yazid ak Muawiya ibn Yazid Marwan Abdul Malik ak Walid Suleymaan juróom-ñetti nit dox nañ fi ci diggante bi wante li nga xam ne moo gën a wér nag ci wax yi mooy Xasan mooy xaamisul xulafa rashidin Xasan bokk la Umar ibn Abdul Aziz bu ñu waxee jaar-jaaram ngeen xam ne ku baax a ngi wante li muy baax Xasan du moromam Muawiya sax nag du morom ndaxte Muawiya saxaabi wante daal doxalinu Umar ibn Abdul Aziz doxalinam ak ni mu inda doxalin googu moom ca saxaaba ya dong lañ ko xamee woon ci saxaaba ya lañ ko xamee woon moo tax ñu koy tuddee juróomeelu xulafa rashid léegi kan mooy Umar ibn Abdul Aziz kooku lu jar a xam na Abu Hafs lañ koy tuddee Abu Hafs mooy papa Hafs mooy Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-Aas ibn Umayya ibn Abi Shams ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzayma ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nazar ibn Ma'ad ibn Adnan al-Umawi al-Qurashi al-Madani thumma al-Masri maanaam fan la tase yonent bi ci wàllu maam ci Abdu Manaf kon Umar ibn Abdul Aziz Qurayshi la maanaam moo yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñoo bokk maam ñoo bokk Abdu Manaf kon nañ ci bàyyi xel bu ba min bani Umayya ñoo bokk moom Umawi la Qurashi la Madani la Masri la Misri maanaam Umawi la min bani Umayya mi dafa bokk ci maanaam Umayya bi moo jur ki nga xam ni moo jur ki jur Abi Sufyan wante Umayya moo jur ki jur Usman ibn Affan Umar ibn Abdul Aziz ak Usman ibn Affan luñ bokk Umar ibn Abdul Aziz Abdul Aziz moo ko jur Abdul Aziz Marwan ibn al-Hakam moo ko jur Marwan ibn al-Hakam Hakam moo ko jur Hakam Umayya moo ko jur léegi Hakam mi nga xam ni Umayya moo ko jur Usman kan moo ko jur Affan Abul As Affan Abul As moo ko jur Hakam Abul As ko jur Abul As Umayya ko jur lay wax léegi Affan mi ak Hakam
ñoom ñaar ñoo jamononte papa yi Ousmane ibn Affan ak papa yi Marwan ñoo jamononte kon léegi papa yi Ousmane ak papa yi Ousmane ak papa yi Marwan ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk Abul As moo leen jur Marwan mii nag moo jur Abdul Aziz Hakam mi nga xam ne moom papa yi Ousmane ñoo bokk xam nga kon papa Hakam da nga naan rakku papa yi Ousmane la Ousmane amam la maanaam baay taxam la kooku moo jur Marwan moo jur Abdul Aziz moo jur Umar ibn Abdul Aziz kon léegi gis nga maanaam Umar ibn Abdul Aziz dafa bokk ci sëtu Hakam bii nga xam ne papa yi Ousmane la kon Marwan ak Ousmane ñoo bokk jamono ñooy ay mag ak rakk buñ ko doon wax ci Sénégal ñooy ay mag ak rakk Marwan nag mooy maamu Umar ibn Abdul Aziz kon Ousmane maam la ci Umar ibn Abdul Aziz léegi nag ñëwal ci lan la bokk Umar ibn al-Khattab lan la bokk ak Umar ibn Abdul Aziz ndaxte loolu tamit lu jar a xam la Umar aslam dafay wax aslam Abdullah ibn Zubair ibnu aslam Abdullahi ibnu Zubair ibn aslam moo jële ci kan moo jële ci papam jële ci maamam aslam nee na man ak Umar ibn Khattab dañoo mës di dox heure guddi booba Umar day def heure guddi gu ne dafay am day dox di lëñbatu nit ñi di lëñbatu ba xam est-ce que dana am problème bu am ci nit ñam déet maanaam di wër ndax nit ñi tëdd nañ nekk nañ ci jàmmam déet ndax mooy koo xam ne moo yilif jullit ci àddina bi ma di day wër ci guddi gi ba ndax am na kuy jooy ndax am na kuy tawat ndax am na ku feebar ndax am na kuy maanaam yu bari ndax am na ku am aajo mu fajal la ko Umar daawul nelaw Umar ibn al-Khattab lii mooy jikkoom benn bis heure guddi muy def loolu arab di tudd al ussu mooy lan mooy li ma waxoon léegi di wër guddi di xool ba xam ban problème moo fi am di lëñbatu di xool ndax est-ce que dana am ndax te moo leen yilif ñoom ñëpp di dox heure guddi ba benn bis mu romb ab kër mu dégg kenn ku jigéen benn ku jigéen di wax doom ji naan ko yow sama doom meew mi ñu war a jaayi suba jëlal ndox mi nga yokk ko ci ndax mu xaw a bari ndax mu xaw a bari suba ñu jaay ko Umar di dégg loolu doom joojee ni ko yow yow xanaa déggoo amirul muminin Umar li mu wax tey Umar nga xam Umar digal na nit tey ji mu jóg yéene di wax daan ni képp kuy jaay soow képp kuy jaay meew na fexe ba bu mu ko rax ni mu ko ratte noonu ca ndey ja noo nii na ko jaaye mu ne ko xanaa déggoo Umar maanaam ndawam li ko doon waxal tey ji loolu la wax soxna si ni ko dawal la nga jóg jël meew mi nga jël ndox mi sotti ko ci meew mi bu ko defee ñu am luñ jaay bu ko defee luñ jaay ñu mën a jaay lu bari kooko ni ko ndaw sa de ni ko soxna si ndaw sa ni ko yaay xale bu ndaw bi xale bu jigéen bu ndaw bi ni ko yaay wallahi ma kuntu li uti'ahu fi lmalai wa a'sihi fi lxala mu ni ko yaay duma dégg Omar ci digg mbooloo mi di ko topp te bu ma wéetee di ko moy ana yàlla yàlla ñi dégg yàlla ak ñi gis fekk Omar a ngi dégg loolu lépp nag wax ji yépp Omar mi ngi ci gannaaw kër gi di ko dégg Omar li mu def ni du tajassus de déedéet dafay xool nit ñi lan mooy seen aajo ak tamit ndax mooy seen kilifa foog muy xool ba xam lu xew ci kër ga Omar li ko ci intéressé rek mooy xale su tuut si ku jigéen kii ni mu maanaam gëm yàlla gi mu am nekk xale bu ndaw a ndaw
ba Omar daal di wax ki mu àndal Aslam ni ko damaa bëgg nga xàmmee kër gi bu subaa ma yónni la ca suba sa mënu ko demal ca kër ga nga xam ni moo xale ba doon wax loolu yaayam laaj ko ndax xale bi am na borom kër wala déet demal nga xool foofu Aslam daal di dem ba mu ñëwee mun ko ki doon wax naan ko yaay ragal yàlla Omar ibn Xattaab moo nee na soow mi meew mi buñ ko rax te nag man Omar du ma ko dégg di ko topp bu fa nit ñi nekkee bu ma wéete di ko may loolu du ma ko def léegi nag Omar ni Aslam kan moo doon wax ji demal nga xool ma ko Aslam dem ñëwaat ni ko daal benn xale ndeke ab xale bu jigéen la ak yaayam gisuma fa benn góor nag kooku moom xam naa ni amul benn borom kër Omar daal di dajale ay doomam yëpp ni leen damaa bëgg rek kan moo ci bëgg soxna ma wutal ko soxna léegi ndax damaa gis xale bu jigéen bu baax benn waay ci ay doom ku tudd Aasim daani ko papa man de amaguma soxna ba léegi xam naa loolu de naa ko soxla man naa ko aajowoo Omar daat koy labatal xale bu jigéen boobee doon wax li yaayam daat ko koy labatal ñu may ko Aasim ñoom ñaar nag ñu daal di ndeysaan yàlla boole leen ñu dencante Aasim ñu daal ci am beneen ku jigéen ku tudd Layla moomu nag mooy yaayu Omar ibn Abdul Aziz Layla mi mooy yaayu Omar ibn Abdul Aziz Layla mi ñu koy wax Ummu Aasim kon gis nga Omar ibn Abdul Aziz lan la ci Omar ibn Xattaab sëtu doomam Aasim ndaxte Layla moom kan moo ko jur Aasim moo ko jur Layla mooy yaayu Omar ibn Abdul Aziz kon Omar ci wàllu yaayam waa kër Omar ibn Xattaab lañ ci wàllu yaayam waa kër Omar ibn Xattaab ndaxte ndax kon léegi ñoom Abdullah ibn Omar ak ñeneen ay nijaayu Omar ay nijaayu Omar ibn Xattaab nijaayu yaayu Omar ibn Abdul Aziz la maanaam Omar ibn Abdul Aziz buy ñëw ci doomu Omar ibn Xattaab ay danaa comme ci wax ku ne sama nijaay ngay tudd léegi nag jarbaat boobee moo am doom jooju nag mooy Omar ibn Abdul Aziz kon gis nga Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ni macha allah gis nga ni ko Omar ibn Abdul Aziz bi ko moom la ñuy wax Omar Thani moom la ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moom la ñuy wax Omar Thani maanaam Omar ba pare subhanallah ñu koy wax Abu Hafs xam nga Omar ibn Khattab Abu Hafs lañ ko daan wax kii tamit Abu Hafs moo tax Jarir biñ falee Omar ibn Abdul Aziz mi ngi koy tagg mu naan ko inna alxilaafata jaathu ala qadarin kama ata rabbahu Musa ala qadarin hadi al-aramilu qad qaddayta xaajataha faman li xaajati hada al armali zakari mu koy tagg ba ni ko alxayru alxayru ma zilta xayyan la yufaariquna burikta ya Umar alxayrati min Umari loolu laa bëgg a wax burikta ya Umar alxayrati min Umari maanaam yow Umarul xayraat yaa ngi jóge ci Umar kon Umar ibn Abdul Aziz gis nga fi mu jóge kii bu melee nii du jaaxal kenn kon kooku mooy Umar ibn Abdul Aziz moom nag ma nga juddoo al-Madinat ma nga juddoo Madina Munawwara la juddoo bi at mi amee ak gàddaay gi bi mu amee juróom benn fukki at ak benn
juróom benn fukki at ak benn nga xam ni gàddaay go nga xam ni ci lañu faat ki nga xam mooy Xuseyn biñ faatee Xuseyn ci at moom ci la Umar ibn Abdul Aziz juddu am na ñu ne nag Égypte la judde am na ñu ne Égypte la juddoo wante wax jooju dafa wax jooju maanaam nekkul wax ju wér ndaxte papaam Abdul Aziz nekkoon na dafa nekkoon gouverneur bu Abdul Malik ci Égypte wante kañ la ko nekkoon ci 65 ci gàddaay 65 bi nga xam ne Marwan ibn Hakam ñëw na ba Abdul Malik maanaam ñëw na ci nga xam ni ñëw na ci xilaafa gi Marwan daal di ba mu dem mu am ci ay weer dem diggante boobu Abdul Malik ñëw jamonoy Abdul Malik Abdul Aziz la ko nekkaloon gouverneur ci Égypte kon loolu kañ la woon 65 kon juddoo gim juddoo Madina Munawwara mooy li nga xam ne mooy li gën a wér ci wax yi Umar ibn Abdul Aziz nag sosoo foofee ca al Madina al Munawwara sosoo fa léegi nag bi nga xamee ni mi ngi xaw a nekk waxambaane su ndaw xale bu ndaw daf daan ñëw ci nijaayam yi nijaayam daanaka maamam la ci Abdullah ibn Umar Abdullah ibn Umar maam la ci moom ndaxte Abdullah ibn Umar maanaam rakku maamam la wala magu maamam Aasim ibn Umar maami mooy maamu Umar ibn Abdul Aziz ci yaayam moo jur yaayam léegi nag Aasim ak Abdullahi ñoom ñoo bokk Umar ibn Xattaab ñoo bokk ndey ak baay wala baay léegi nag da daan ñëw lu bëree bëri ci Abdullah ibn Umar lu bari lu tax ndax nijaayu yaayam la daana wax yaayam naan ko yaa umma ana uhibbu an akuna misla xaali maanaam yaay man de damaa bëgg a nekk comme sama nijaay Umar ibn Abdullah kii sama nijaay Abdullah ibn Umar xam nga arab sa nijaayu yaay nijaay nga koy wax arab sa nijaayu yaay nijaay nga koy wax sa baay taxu papa baay tax nga koy wax direct sa baay taxu yaay tamit baay tax nga koy woowe xam nga bu fekkoon ci Sénégal la kon maam la koy woowe ndaxte rakku maamam la léegi nag wala magu maamam la léegi nag ñu koy wax ni léegi nag arab moom du waxe noonu moom day xool nijaayu papaam nijaayu yaay la koy wax nijaayu yaay nijaay la koy wax nijaayu papa nijaay la koy wax moo tax mu ni damaa bëgg a mel ne sama nijaay Abdullah ibn Umar ci wàllu ragal yàlla ci wàllu bari xam-xam ci wàllu am diine ci wàllu jub mënu ko kii daal damaa bëgg mel ne moom loolu nag bi nga xamee ni Umar ibn Abdul Aziz maanaam màgg na léegi nag papaam di dem Égypte ndax papaam bi muy dem Égypte na mooy Abdul Aziz pour nekki gouverneur Abdul Malik bin Marwan foofa dafa bind ci dafa wax soxnaam Ummu Aasim te mooy maanaam Aasim bi bokkul Aasim bi nga xam ne mooy yaayu ndax mooy yaayu mooy papa yi ndaw si de ndaw si Ummu Aasim la tudd ndax dafa am doom tudd Aasim léegi ndaw si nag nga xam ne mooy doomu Aasim di soxnas ki nga xam ne mooy Abdul Aziz ma wax ni bala maa ñëw ci sax Umar ibn Aziz ci ay frère am mais ma wax ni bi muy dem daf koo bëggoon a yóbbaale foofa nag soxna si daal di ñëw ci papaam ni ko ma ne sama borom kër ne day dem dafay dem Égypte mënu ko àndal ak moom sa borom kër la wante mënu ko sama doom ji ni Umar nag Abdullah ibn Umar ni ko kii moom bàyyi koog man maanaam Umar moom bàyyi koog man mu nekk ak man léegi Umar bi mu ko bàyyee ak moom loolu Abdul Malik bi mu yëgee ni Umar ibn Abdul Aziz parce que Abdul Malik
papay Umar ibn Abdul Aziz la bu ndaw mu koy jox at maanaam mu ni ko bàyyi koog man ñu bàyyi koog Umar ñu bàyyi koog Abdullah ibn Umar mu nekk fa maanaam ngir mu ci biir atu environnement bu saxaaba yi Umar ibn Abdul Aziz pour màgge foofu nekk ci nekk ak ñoom parce que ñi daan nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jëlee sa doom dugal fa bu màggee maanaam kàngam bu mag a mag lay doon ci xam-xam kàngam lay doon ci jaamu yàlla lépp moo tax ku ci mel ne ñoom Al-Hasan al-Basri ñoom Saïd al-Musayyib ñoom ñëpp Saïd ibn Jubayr ñoom dañoo yaroo ci saxaaba yi Umar ibn Abdul Aziz it nag yaroo ci biir saxaaba yi moom it nekk fa ñoom bëgg xam-xam nag lool sax bëgg xam-xam bëgg liir di toog ak borom xam-xam yi di toog ak fuqaha yi as-salihun ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi maanaam Umar kum xam ci yow lenn ci wàllu kum xameel xam-xam wala ragal yàlla rek Umar dem na ci yow kon Umar sàkku xam-xamam nii la nga xam ni bàyyiwul benn espace ci dundam lu dul da ko sàkk xam-xam léegi nag Umar nag màgge foofa ci ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi ak kibaar ak taabiini am na maanaam saxaaba yu bare bari jàngal nañu Umar ibn Abdul Aziz léegi nag papaam dafa tànn Salih ibn Kaysan ni ko nag moom yow laa bëgg nga yaral ma ko Salih ibn Kaysan nga yaral ma ko nga yow daal yaay ki koy yar ki koy jox tarbiya loolu laa bëggoon ci yow léegi nag papaam nekk Égypte nag nekk fa buur léegi nag bi mu fa nekkee buur Omar xam nga booba waxambaane la mi ngi jàng xam-xam wante nag léeg-léeg mu xaw a tardé jàkka léegi la julli ci jàkka luy tax mu tardé Omar karaw gi dafa guddoon day nekk ci karawam di ko peñee ka defi yëf nekk di defar karawam ba julli gi paase ba julli léegi nag ci ko yar Salih ibnu Kaysan daa di bind leetar mu jëm ci papam quoi Omar daal dafay tardé rek dafay tardé jàkka léeg-léeg ndax day nekk ci karaw gi di ko defar di ko peñewaat di ko defaraat ba loolu daal léeg-léeg mi ngi koy xaw a léegi Abdul Aziz mi papam daa di yebal benn waaye ni ko xoola demal ba ca Madina bul wax ak kenn boo demee jubalil jubalil boo demee laajteel neel Salih ibn Kaysan rek ana Umar bul ne mi ngi nii bul sax nuyu Umar bu ko nuyu bu ko demal rek commencé jël sotti ci ndox bopp bi ba mu tooy nga commencé nga wat ko watal ma ko loolu donc laa la sant xoola watal ma ko gis nga subhanallah non seulement Umar ibn Abdul Aziz ni mu baax wante xoola papam Abdul Aziz ni mu xéere ci doom boo demee watal ma karaw gi ba mu set wecc bu ko defee moom xawma lu koy tardil waa julli wante du loolu yi yani subhanallah mu wat karaw gi ba mu set wecc ngir lan ngir Umar bu mu tàbbeeti mais Umar ibn Abdul Aziz ba ñu watee karaw ci la gën a fonk julli nag maanaam Umar yàlla daf koo defaral boppam daf koo defar Umar ibn Abdul Aziz Umar nag foo ko fekk mu doon kuy sàkku lool ni yonent bi ni mu daan jullee mu bëgg koo julli loolu la doon laaj ku mu gis laaj na la yonent bi ni mu doon jullee xam nga bu dee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moom ku ñëw ba ci Abdullah ibn Umar moom daal di teeral ku ñëw ba ci Abdullah ibn Umar teeral Aïcha nee na Abdullah ibn Umar daf daan roy yonent bi di ko roy ba mujj ñu yaakaar nag dafa am bopp bi cëpp daam dépression ci bopp dafa am problème ci bopp bi maanaam kii xëy na ab dof la ndaxte même sax place boo xam ni nee na yonent dafa mës na faa tuur ndox day ñëw tuur fa ndox moom bu ne yonent bi mës naa toog fii de day toog ca garab ga rek lu tax ndax toog na fa yonent bi mës naa wéeru ci garab gi mu ñëw wéeru fa
du jaage ni barke maanaam roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese la jubloon mës naa teg tànkam fii mu teg fa tànkam nan la daan toogee noonu lay toogee Abdullah ibn Umar ku yéeme wala ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha nee na ki dàqara yonent bi ci ñun mooy Abdullah ibn Umar Abdullah Umar moom i nag nijaayu Umar ibn Abdul Aziz la xam nga kii kon Umar ibn Abdul Aziz heure bu ñëwee ba toog ak Abdullah ibn Umar kooku léegi jeex na xam loolu mooy ni agsi na gaalum ci wàllu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëggoon ko loolu nuy jullee maanaam ku ne xamoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleem daf daan matal ay rukoom ak ay sujootam di daan wàññi ko nag daan wayefal toogam ak taxawam maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wayefal subhanallah Sëriñ Abbas ni la daan jullee maam Sëriñ Abbas ku xam julleem xam ko ci rukkoom ni mu daan gudde am na riwaay bu ñëw riwaay bu wér daan riwaay boo xam ci riwaayaat yi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saan sàbba kook min bidaaya ni Ibn Kasir indi ko ci bidaaya wa nihaaya ci bu ngeen demee ca partie juzu douzième téere ma nga naan fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yusabbihu fi rukuu'i wa sujudi ashran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan sàbba ci rukoom ak ci sujootam fukki yoon Serigne Abbas noonu la daan def noonu lañ ko xamee ba man julli naa ci gannaawam ay yoon julli naa ci gannaaw ay yoon taxawaayam daf ko daan wayefal taxawaayam du yàgg toogaayam tamit du yàgg wante rukkoom ak sujud daf daan yàgg noonu la ko Umar ibn Abdul Aziz jëlee ci riwaaya yu ñu jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Umar ibn Abdul Aziz nii la daan jullee lu tax ndaxte yonent bi noonu la daan jullee bokk na ci ay sëriñu Umar ibn Abdul Aziz yi nga xam ni maanaam am na jeexital ñoom lool sax mooy Ubaydullah ibnu Abdillah ibnu Utba ibni Mas'ud Ubaydullah ibnu Abdillah ibnu Utba ibn Mas'ud moom Umar ibn Abdul Aziz jëlee na ci moom lu baree bari ci wàllu ndax ci wàllu sàkku xam-xam la ñuy wax nii jëlee na ci Saïd ibn al-Musayyib xam-xam bokk na ci ay sëriñam jëlee na Saïd ibn al-Musayyib jëlee na ci Salim ibn Abdillah ibn Umar maanaam Abdullah ibn Umar mi dafa amoon doom ju tudd Salim ku bari xam-xam a ngoog Salim mii nag doomu Abdullah ibn Umar wante Abdullah ibn Umar dafa amoon jaam bi am doom bu tudd Salim lu waaye nag subhanallah yàlla def Abdullah ibn Umar bëgg Salim lool Salim ki ko gën a nuru ci kanam mooy Abdullah ibn Umar ki ko gën a nuru ci doomam mooy Salim Umar ibn Khattab ki ko gën a nuru ci kanam mooy Abdullah ibn Umar nga xam ne boo gisee Salim muy dox da nga naan Umar ibn Khattab a ngi nii toog ndax ni ñu mel léegi nag Salim Abdullah ibn Umar daf koo bëgg ba mujj Salim bokk na ci ruwaat yi Salim min a'immati al-hadith moom Salim doomu Abdullah ibn Umar bii Abdullah ibn Umar daf koo bëgg ba nit ñi di ko ci yedd ni nga mel ci Salim ëpp na mu daan wax yalumuunani fi Salimin wa alumuhum wa jildatu bayna al-ayni wal anfi Salimu ndeysaan xam nga mu ni man de dañ may yedd ci ni ma mel ci Salim man dama leen di yedd man sam bopp wa jildatu bayna al ayni wal anfi Salimu xam nga yàpp wi nga xam ni am na as doog yàpp su ndaw a ndaw soo xam ni moo nekk ci diggante bët ak bakkan xam nga nit lim gën a fonk ci moom lim gën a fonk ci nit li nga tey ji ko xàccoon di la dóor li nga gën a protéger mooy lan mooy li nga xam ni moo nekk ci sa bët maanaam nit ki bëtam fi mu yem tey jii bu nikoon sa bët bi saal mi ngi ci fa muy jàpp loolee fi mu yem ak diggante foofeek bakkan bi xam nga lu ndaw a ndaw yàpp su ndaw soosee loolu moom la nit gën a fonk ci lim ci kanamam maanaam loolu lay gën a protéger gis na ni mu ko fonke loolu arab Salim la koy tudde Salim loolu Salim la ko tudde ci langue arab léegi nag Salim mii tamit nga xam ni tur la mu ni leen
Salim de nim mel ci man mooy yàpp yi nga xam ne moo nekk ci diggante bët ak bakkan moo tax mu ni ko wa jildatu bayna al anfi wal ayni saalimu wa jildatu bayna al ayni wal anfi salim Salim mii nga xam ne Abdoulaye ibn da koo bëggoon moom bokkoon na ci cheikhu Umar ibn Abdul Aziz bokkoon na ci ay sëriñam jële na ci moom lu bare loolu moom lu bari la jële ci moom Salim pour wax la Salim mi ni mel ci wàllu mbaax benn bi Salim dafa mës a dugg ci Souleymane bin Abdul Malik ci jamonoy Souleymane moom it ndeysaan ku baax la woon doomu Abdul Malik la woon ba ñëwee Souleymane dafa fonkoon Salim wante Souleymane dafa duggee ci Salim sol yére yu ràpp yére boo xam daal moom yére bu xaw a diis mais yére bu ñàkk valeur la sol boo xam ni kenn du ko sol ku am maanaam notable yi jaay duñ ko sol la kuñ fonk lool xamewuñ la yére boobu wante Salim du boobu nit Salim jaamukatu yàlla la ku dëddu àddina la wante Souleymane ibn Abdul Malik daf koo jël teg ko ci kaw lalam bi muy toog teg ko ci kaw lalam fekk Umar ibn Abdul Aziz ma nga fa woon Umar ibn Abdul Aziz ma nga fa woon léegi Umar ibn Abdul Aziz lan la ci Salim jarbaatam la Umar ibn Abdul Aziz jarbaatam la ndaxte mook yaayam seen ñaari baay ñoo bokk parce que Salim Umar Abdullah ibn moo ko jur yaay Layla kii moo ko jur Asim moo ko jur kon yaay Umar ibn Abdul Aziz ak Layla te mooy Layla ak Salim mi ay doomi baay lañu seen ñaari baay ñoo bokk ndey baay kon léegi Salim day nekk nijaay Umar ibn Abdul Aziz parce que yi ñuy tàqal yi dafa am solo maanaam lu am solo la liñ ci jublu rek mooy leeral Salim benn bis dugg si ci Souleymane ibn Abdul Malik Salim daal di yëkkati Souleymane ibn Abdul Malik jël nee naa Salim dafa dugg si yére bu ràpp yére bu ñàkk valeur mooy yére yi nga xam ku ko sol kenn du la fonk ci ñi xamul ñi nga xam dañoo bëgg àddina duñ la fonk wante ñi xam valeur nit mu ñëw mu teg ko ci kaw lalam boobu Umar ibn Abdul Aziz mi ngi toog foofa nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dag yi nekk foofu nag daani waaw daal di dee Umar ibn Abdul Aziz ni ko waaye sa nijaay ji mun lu woon a sol yére bu am solo comme ni ko buur bëgg ni ko amir bi bëgg nii mënut woon a sol yére bu am solo yére bu kii Umar ibn Abdul Aziz ni ko yow ni ko ma raaytu hadihi thiyab allati ala xaali wadaathu fi makanik ant wala raaytu thiyabak ant hadihi rafaatka ila makani xaali dak maanaam Umar ibn Abdul Aziz daa di wax waa ji ni ko waa yow sama nijaay fee mu toog man de sama nijaay yéreem bi mu sol nii li muy rap en tout cas yére bi de wàññiwul ci moom lenn luy tax ñu ñàkk koo respecté ba koy teg yow place bi nga nekk nii ci place bi ci place bu ñàkk solo bi te fekk booba waa ji wax lii Umar ibn Abdul Aziz waa ji mi ngi sol yére bu am valeur mënu ko sa yére bii nga sol nii li muy am valeur yëkkatiwu la mukk ba tax ñu teg la ba tax buur bi teg la ci kaw lal bee mu la teg fee lal bee mu teg sama nijaay yow mënoo sol yére buy tax sama amir bi Souleymane jël la la teg ci kaw lalam toloo àggo foofu lim ko bëgg wax mooy yére dafa amul solo sama nijaay fee mu nekk ne darajaam moo ko fa teg du ay yére bu doon yére dong la du fa nekk yow tamit bu fekkonte ni xoolal yére bu cher bi nga sol dafa am benn njariñ taxul ñu teg la sama place su nijaay sama nijaay fa mu nekk kon gis nga Umar ibn Abdul Aziz nee na Umar daa di vraiment yaroo ci ay saxaabi nekk ci ay saxaaba
jànge lu bare nag ci fuqaha al madina ci ulama al madina ci suyuux al madina lu bare maanaam Umar li mu jële ci saxaaba yi ak taabi'un ci xam-xam war naa mat maanaam ñim jànge war nañoo mat fanweer ak ñett ci sëriñ ci ay borom xam-xam boo xoolee juróom-ñett yépp ci saxaaba yi lañ juróom-ñett nit ci saxaaba jàng na ñoom fukki nit ak maanaam lépp fanweer ak ñett juróom-ñett yi ay saxaaba lañ ñaar fukk ak juróom yépp ay taabi'un lañ ñoom ñëpp kenn ku ci ne Umar ibn Abdul Aziz jàng na ci yow kon kii lii ma wax ni mi ngi ci musnad ami Umar ibn Xattaab léegi nag mu ne ci kon léegi kii mi ngi màgg si macha allah kon jàng na lu bare bari mu am nag ci maanaam Umar ibn Abdul Aziz daan nekkoon conseil xulafa yi nga xam ñu moo nekkoon jamonoom ñu wóolu xam-xam xalaatam lool sax nag ci wàllu seen politique seen dund nu ñuy dunde dañ ko wóolu moom parce que ndaxte daf leen daan jox ay xalaat yu jub yu am solo sax Umar ibn Abdul Aziz nag Abdul Malik bin Marwan bi nga xamee ne xam-xamam dem na bay màcc ci wàllu diina ji ci wàllu siyaasa politique ci wàllu addina bi yeewu na Abdul Malik daf koo fonkoon lool daf koo fonkoon ba koy teg foo xam dafa teg ay doomam fonkoon na Umar ibn Abdul Aziz lool maanaam bokk na ci yu baax yi Abdul Malik def mooy dafa fonkoon Umar ibn Abdul Aziz da koo fonkoon ba jël doomam jox ko Fatima kon léegi soxna su Umar ibn Abdul Aziz moo doon kan moo doon doomu Abdul Malik bin Marwan Fatima bintu Abdul Malik bin Marwan ndeysaan moo tax dañ daan way nit ñi dañ daa wax tagg Fatima mi daan ne bintul xalifati wal xalifatu zawjiha bintul xalifati wal xalifatu zawjuha wa uxtul xalaifi wal xalifatu jadduha bintul xalifati wal xalifatu zawjuha uxtul xalaifi wal xalifatu jadduha maanaam Fatima moo am daanaka luñ gisul ci keneen ci jigéen bintul xalifa maanaam Fatima doomu xalifa bi la xalifa mooy doomu xalifa mooy Abdul bin Marwan soxna xalifa bi la maanaam papaam buur la boroom këram buur la njiit la te mooy Umar bin Abdul Aziz ay frère am buur lañu maamam buur la nekk na xalifa maanaam bintul xalifati maanaam mooy doomu Abdul bin Marwan Abdul Malik xalifa wal xalifatu zawjuha te mooy Umar bin Abdul Aziz uxtul xalaifi moom ay frère am ñëpp ay xulafaa lañ Abdul Malik bin Marwan Walid bin Abdul Malik Suleymaan bin Abdul Malik Hisham bin Abdul Malik ñi ñëpp ay xulafaa lañ moo tax mun uxtul xalaifi wal xalifatu jadduha xalifa tamit maamam la tamit Marwan ibn Hakam ma fàtte naa ni Umar ibn Abdul Aziz dañ ko doon gàkkantele ashajju bani Marwan al ashajj la mooy ashajj al ashajj mooy nga xam ne dafa xaañu maanaam Umar ibn Abdul Aziz boo gisee bopp bi dafa am xaañu bu ci nekk ci bopp bi ñu tudde ko ashajju bani Marwan ku xaañu ki nga xam ne moo xaañu ci famille Marwan bi loolu nag lu tax maanaam loolu nan la demee loolu am solo la papam ba Umar ibn Abdul Aziz nekkee xale papam nekk Égypte xam dafa nekkoon ak moom après moom nekk na fa ak moom Égypte après dafa ñëw Madina waaye bi mu nekkee xale su ndaw nekk na Égypte xam nga wax naa ni yaayam da ko bàyyi mais yaayam daf ko yónnee waat
ci ay nijaayam ñu jàngal ko léegi nag bi mu nekkee Égypte benn bis Omar ne ci fas yi noonu di xool fas yi benn fas jóg rek daal koy fas yu wéq ko ci bopp bi daal di xaañu mu daal di nàcc papam ñëw nag papam di ko fompal deret ji naan ko in kunta ashajja bani umayya innaka idan la said in kunta ashajja bani umayya innaka idan la said léegi même benn waay bu naan al asbax ba mu xoolee al asbax bi mu xoolee xaañu bi dafa ni allahu akbar hada ashajju bani marwan alladi yamlik ndaxte Umar ibn Khattab dafa am lu mu waxoon bu yàgg a yàgg Umar nag daf ko waxoon ci firaasa nekkul li may bëgg a wax nii du kumpa gu Umar wax ibn Khattab li may wax ni mi ngi ci al-Ma'arif bu Ibn Qutayba al-Ma'arif ibn Qutayba dafa ni Umar ibn Khattab dafa ni inna min waladi rajulan bi wajhihi atharun yamla'u al-ard adlan maanaam Umar léeg-léeg daf daan wax joo xam ni daf koo teg ci firaasa rek daf koo teg ci Umar ku ne xam na mooy kan lii nag bu ma ko wax ba tax ñu ne kon léegi nit ñi ñiy wax kumpa Umar waxul kumpa dafa wax joo xam ni Umar tamit nekkul ku ñuy wax yu dafa amoon firaasa mooy dafay am ci ab jullit maanaam nit ki day àgg ci wàllu yàlla foo xam ni Umar ibn Khattab àggoon na fa Umar dafa bari ay karamaat yu bare bari du lu ko yàlla xamal de wante firaasa mooy dafa am ak ñaw gu ko yàlla defal ci bopp bi nga xam ni dafay wax dafay am lu yàlla sànni ci gimiñ gi mu wax ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amoon na ñoo xam ni duñ ay yonent ci bani Israël ñoo xam ni dañu leen daan di leen wax duñ ay yonent sama xeet nag bu fekkee am na ci kenn dong la te mooy Umar bu fekkee ni am na ci sama xeet kenn na tamit yani kaana fiikum muhaddathuna ay fi bani Israël muhaddathun fa in kaana fi ummati fa Umar aw kama jaa fi alhadith maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax amoon na ñoo xam ne dañu leen daan wax du wax yu mais lu yàlla daan sànni ci seen gibi ñu koy wax amoon na ci bani Israël bu fekkee am na sama xel yi nag kon Umar ibn Khattab lay doon kon Umar léeg-léeg dafa am lu muy wax loo xam ni lu yàlla di sànni ci gimiñam gi mu wax ko keneen nag melul ne Umar bu ñu wax benn waay boo xam tëb rek sut nag jamono ji nangam dana am tëg ko fenn loolu bokkul ak lii fokk ñu xam Umar ibn Khattab mooy kan ndaxte ñun bi ñuy wax ci Umar dañ ko gàttaloon wante Umar di wax ngëneelam xajul ci ay WhatsApp ak yooyu Umar dafa ni woon ci samay sët am na ci koo xam ni day xaañu mooy nekk ci bopp bi kooku dina feesal suuf si ak maanute maanaam jamonoom dina feesal suuf si ak maanute kooku nag ci samay sët xaañu mooy nekk ci bopp bi wax jooju nag ñu jël ko di ko toxal di ko jokkalante ba ci doomu Umar yi gis ñu kenn ku ko def Umar ay sëtam gis ñu kenn ko def ñu ñëw ba ci doomi sëtam ñu gis Umar ibn Abdul Aziz daal di xaañu ci bopp bi papa ji di fomp deret ji naan ko in kunta ashajja bani umayya innaka idan la sa'id ashajju bani umayya boobu ñuy wax xaañu ku xaañu ki bokk ci bani umayya kooke ñuy wax bu fekkee yow la kon ne ma xam ne ku nit ku baax nit ku texe nga loolu Umar ibn Abdul Aziz am na ko ci loo xam ni Umar ibn Khattab moo ko junjoon ma wax ni loolu nag lu yàlla di sànni ci seen làmmiñ la ñu koy wax jotewul ak dara nag di wax ci wàllu kumpa wala yu mel noonu parce que li may wax ni xam naa dañ ko laaj mais nañ ci bàyyi xel damaa wax ni Umar ibn Abdul Aziz
Abdul Malik bun Marwan daf ko fonkoon teg ko ca kaw a kaw jël doomam Fatima jox ko ngir mu denc ko loolu nag buur bi fonk la ci sa maandu te demagoo fenn sa maanaam ci sa bari xam-xam ci sa bëgg diine bëgg lislaam mu jël doomam jox la ma ni loolu bariwu la am Umar ibn Abdul Aziz nag nekke noonu nekke ko ba ci gàddaay gi bi mu amee juróom-ñetti fukki at ak juróom ñaar léegi nag gannaaw bi nga xam ne Abdul Malik bun Marwan génn àddina bi nga xamee Abdul Malik bun Marwan génn na àddina léegi nag kan moo jël remplacé ko mooy nga xam ne al Walid ibn Abdul Malik Abdul Malik bun Marwan mi ngi génn àddina ci atum juróom-ñett fukkeel ak juróom-ñaar léegi Walid ibn Abdul Malik daal di koy jël bi mu ko jëlee mu daal di jël Omar ibn Abdul Aziz daal koy def ni jox ko muy njiitu Madina maanaam dellu Madina Munawwara mu nekk njiit maanaam nekk njiit ca Madina al Munawwara nekk fa gouverneur boole ko Taif yëpp nag dëgg yàlla kooku loolu ci atum maanaam kañ la ko boole Taif ci atum juróom-ñeent fukk ak benn maanaam ci 91 at mi nag ci la Anas ibn Malik génn àddina wante daanaka ci la imam Malik ci la ganee àddina imam Malik ca déwoon sa yu mel noonu ca la imam Malik juddo imam Malik dinañ ñëw ci ay ci dundam insha allahu rabbi non mujj sax mu nekk nag buur ci Xijaas googu yëpp mu nekk fa buur lu tax maandu gi mu maandu moom Omar ibn Abdul Aziz ñëw rek nag soppi lu bëree bëri moom Omar ibn Abdul Aziz commencé di former li naan majlis shura Madina nga xam la fa musta am majlisul fuqaha maanaam li naan majlisul fuqaha il ashra loolu musta am maanaam dafa ñëw daal di former benn kuréel goo xam ni mooy boroom xam-xami Madina yi la formé teg leen maanaam ñooñu boroom xam-xami Madina yi la fukk Urwa ibnu Zubair Abdullah ibnu Utba nga xam ne jëlee na ci ñoom lu bari Aboubacar ibnu Abdurrahman ibnu Harith ibn Hisham ak Aboubacar ibnu Suleyman ibnu Xaysama ak Suleyman ibnu Yasar ak Qasim ibnu Muhammad ak Salim ibnu Abdullahi ibnu Umar ak frère am nga xam te mooy Abdullahi ibnu Umar ak Abdullahi ibnu Amir ibnu Rabia ak Xaarija ibnu Zayd ibnu Thabit ku ne xam na kooku doomu bu bokkee ci fuqaha yi lu ñu mën a xam lay doon fukk yi la Umar jël woo leen daal ni leen nag man nag dama leen a woo ngir dajal ngir bëggal leen mbir moo xam ne yéen da ngeen ci am tuyaaba bu ko maanaam ngeen di dimbali dëgg gi li ma bëgg mooy bëgguma dugg ci ab mbir lu dul ni yéen a may jox xalaat boobu yéen sëriñ si yéen gis nga Omar ibn Abdul Aziz li mu njëkk a def jël ay boroomi xam-xam nga xam ne ay fuqaha parce que day bañ a juum moom sax ci fuqaha yi la bokk wante ñii dañ koo jàngal ñu ci bari ay maanaam ñu ci bari am na ñoo xam ne jël na ci ñoom ñii ñoo ko wër maanaam ñii ñoo ko wër bëgguma def lenn lu dul ni yéen a may jox ndax yéen a may jox seen ay xalaat ma xool mbokk yi nag foofu la ñuy yem ak yéen ci Omar ibn Abdul Aziz buñ ko toppee neex na neex goo xam ni du doy
mais insha allahu rabbi fan la Omar mujje ba nim génne àddina insha allah loolu te tamit ba léegi nekk waxaguñu bi mu nekkee xalifa kooku daan ci wax insha allahu rabbi ak tamit yeneen yi nga xam ne moom moo ci xew ak maanaam xilaafaam ni mu mel ci neex gi maanaam maandute gi am ci xilaafaam ak ni mu indiwaatee doxalinu alxulafa ar-rashidin kooku yëpp dinañ ci ñëw insha allahu rabbi hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh